mbokku jullit yi mbokku taalibe yi waa Almouridina International dañuy fas yéene ñëw ak yéen ci seen deuxième partie bi comme niñ leen ko tënkee woon ci tàmbali waxtaan bi deuxième partie bi ñu koy jagleel suñu mbokku góor yàlla yi nga xam ne ñi ngi ci Almouridina International muy maanaam partie bi nga xam ne ñu koy jagleel góor yi di jëm ci mbirum masturbation comme niñ leen ko waxee woon ci tàmbali waxtaan ba rek maanaam masturbation doon li nga xamante ne góor yu bari ñu ngi koy def te fekk ne ñi ngi yëg bànneex seen man niw di génn te fekk ne dara luy positif du leen ko jural ci seen wér-gi-yaram nañ ci bàyyi xel bu baax a baax masturbation góor bu koy def léeg-léeg da ngay gis day jël lu mel ni maanaam gel de bain wala mu mel ni luy jël maanaam karité wala mu jël lu mel ni maanaam saabu heure bu koy def daanaka day yëg maanaam ku mel ni kuy nekk ak jigéen di sëy ak moom loolu di ko indil ay jafe-jafe te baaxul ci wér-gi-yaramam même bu dul dara sperme boobu nga xam ne góor bi mi ngi koy génnee na xam ne génnee bu mu koy génnee noonu ci air bi di ko yàq loolu baaxul te bàkkaar la nañ ci bàyyi xel kon góor da nga war a doon koo xamante ne na nga yar sa cër góor da ngay yar sa cër moo tax ñuy tere léeg-léeg góor boo wéetee même soxna sax doomu aadama ci boppam bu wéetee muy jël loxoom di ko teg ci sàkkaram di ci foo bu dee jigéen nay moytu di jël loxoom di ko teg ci weenam yi di ko teg ci kanamu suufam tamit di foo bu dee góor tamit nay moytu di jël loxoom di ko teg ci sàkkaram di foo ndaxte seytaane dafa bëri doole te mun na ko indil ay jafe-jafe yoo xam ne dina ko def ci bu muy yëg neex di ko def waaye après dina ko indil ay jafe-jafe dinañ leen leeral nag képp koo xam ne yaa ngi koy def bàyyi woo ko conséquences yi ngi say jëlee loolee di masturbation incha allahu rabbi masturbation doon li nga xamante ne góor mi ngi koy def di yëg boppam góor bu koy def daanaka boo moytuwul doo màggetee ak bët balaa ngaa jëm mag di nga am problème mu bët sa bët yi dina yàqu da ngay doon koo xam ne tamit da ngay gaaw a naax di gaaw a fàtte ndaxte góor bu fekkee ne dafa def masturbation daal di tëdd bu masturbé ba pare da ngay gis xel bi day oyof mu gëmmentu nelaw noonu mu lay def ngay gaaw a nelawee noonu la lay def tamit maanaam ngay gaaw a naax di gaaw a fàtte nañ ci bàyyi xel kon effet yi moo nekk noonu muy négatif yi dina la indil mettitu ndigg ngay am problème mu ndigg ba pare tamit masturbation dafay indi li nga xamante ne mu ñuy wax maanaam éjaculation précoce te am na góor yoo xam ne dañ koy def naan maanaam damay bëgg bu may nekk ak sama soxna may gaaw a yëg may bañ a gaaw a yëg sama bopp moo tax damay dem masturbé ba pare doog a ñëw nekk ak sama soxna te fekk loolu danger la kon góor bu koy def di nga am mettitu ndigg doo tàkkook moom doo tàggalikook moom incha allahu rabbi ba léegi rek góor bi nga xam ne mi ngi koy def tamit na xam ne problème genou du tàqalikook moom masturbation boo koy def day wàññi sa appétit lekk sa lekk dootul bëri ba pare li gën a garaaw dalay jeexal tàkk da ngay maigrir di jeex ginnaaw sax daanaka sa ginnaaw dafay jeex tàkk boo xoolee kon nañ ci bàyyi xel doon na loo xam ne ay danger la masturbation boo ko tàmmee day mel ni drogue boo ko deful da ngay énervé wu moo tax góor bi nga xam ne mi ngi koy def na def attention te xam ne da koy indil ay jafe-jafe ci wér-gi-yaramam te loolu ñu la limal bokk na ci wér-gi-yaram bi nga xam ne da la koy indil ci jafe-jafe ci sa wér-gi-yaram boobu ñu ñëw wéyale waxtaan ak yéen ba léegi ci danger yi nga xam ne da koy indil góor loolee di masturbation. ba léegi rek masturbation góor bu koy def na xam ne dina yàq siditu sàkkaram sidit bi nga xam ne moom mooy jóg bu nekkee en érection bu yëgee boppam sidit boobu day yàqu ak type bi nga xamante ne mooy éjaculer di génne sperme bi maanaam man ni wam bi tamit dafay am jafe-jafe bu yàggee nañ ci bàyyi xel bu baax a baax te góor bi nga xamante ne mi ngi saxoo di def masturbation lu muy tuur ndox après day bëri journée bi dina topp di tuur ndox chaque instant bu deful attention kon masturbation dara luy positif nekku ci dafa doon loo xam ne ay négatif kese la nañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
ba léegi rek masturbation dina indil góor jafe-jafe muy am mettitu bopp ba xaaju bopp bi day metti mu mel ni ku am tension. ba pare tamit balaa muy yàq sa bët yi ba ngay mujj sa bët yi nga silmaxa maanaam sa bët dafay lëndëm. masturbation dafay lëndëmal bëtu góor nañ ci bàyyi xel luy indil góor jafe-jafe la ci bët yi. kon doon na loo xam ne dara lu positif nekku ci négatif kase lay doon te képp koo xam ne yaa ngi def masturbation te koo bàyyi di foowee sa sàkkara ba éjaculer génnee sa mandiw maanaam na nga doon di nga doon koo xam ne booy sëy ak sa soxna sax da ngay gaaw a sonn ba pare da ngay gaaw a yëg sa bopp tamit nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. kon masturbation moo nekk noonu ñu fas yéene yamale foofu émission bi di leen wax ne lii leen indiloon tey ci seen émission avenir santé fii ci Al Mouridina International ñu ngi leen sant di leen gërëm bu baax a baax a baax.